kon mbokk yi nu dikk indi leen ay leeral ci looyukaay gi nañ leen koy jëfandikoo looyukaay gi nag dafa yaatu ndax làkk yépp ci nekk daanaka yi ci amul bariwul wolof mi ngi ci ngir nga mën a bind wolof yi set boo ko dee jëfandikoo da nga bind wolof yi mucc ayib ndax da lay dimbalewaale ci mbind mi boo duggee Play Store nag nga bind tur wi moo nekk nii looyukaay gi lii ngeen di jàkkaarloo ci kaw ba wàcce ko ba noppi téléchargé ko ba noppi nga bës ouvrir nga ubbi boo bësee ouvrir nga ubbi ko li ngay njëkk a def mooy dugg ci langue ci kaw boo duggee langue gis nga man làkk yi laa tànn waaye da ngay bës yow ajouter un clavier foofu ngay bës boo bësee ajouter un clavier nga daal tànn làkk yi nga bëgg a tànn nga ay pulaar ak séeréer yépp ci am nga daal tànn làkk yi nga bëgg a tànn nga dem ba ci suuf ci W yi nga tànn wolof wala nga bind ko fee ci kaw sax mu ñëw recherche bu ko defee boo tànnee làkk yi nga tànn ba noppi li nga njëkk a def mooy da ngay génn boo génnee nga ñëw ci correction du texte nga ñëw ci correction automatique da ngay fekk mu tàkk def nii nga daal koy fay ngir lan ngir mucc ci booy bind mu lay jéem a gàgganti mu lay jéem a beqal boppam waaw da ngay boo ko wàccee nii nag booy bind da ngay bëgg a bind baat bi mu indi la bee waaye da nga koy fay ba du yëngu boo noppee ci loolu nag nga daal di dem fi ngay jagalee sa looyukaay sa clavier yi fi ñu nekk fi ñu koy réglé ci sa paramètre nga dem foofu boo fa demee man sama bos fii la nekk nga bës boo bësee jollosu gu ne ak fañ koy defaree nga bës ci langue SSI boo bësee ci langue SSI nga bës ci clavier virtuel bës ci gérer les claviers daal di moo nekk ni looyukaay gi nekk ni clavier bi da ngay fekk nag mu tàkk mu fay def nii nga daal koy taal man am naa ñeenti xeetu looyukaay yi yëpp laa am léegi boo ko taalee nag nga daal di génn dem bindi nag xaaral ma dem ci WhatsApp nga génn dem bindi bi nga ñëwee damaa fekk bii tàkk fii nag bii laa fekk waaye damay bës ci espace bi moo nekk nii moom fi ne ñëw na léegi fi ne ñetti làkk yi ma tànnoon ñoo nekk nii wolof français anglais ñoo nekk noonu ci espace bi tey bu ma ci bëgg a soppi rek da ngay bës espace bi teeku gis nga ngay yóbbu sa baaraam tey bu ma bëggoon a bindi arabe damay dem ba fee arabe gis nga doon na arabe fi ne léegi nag dama ko yóbbuwaat ci wolof gis nga léegi në ak ñë gisoo ko ci looyukaay gi fi ne waaye moo nekk nii boo ngay bës në bi rek teeku n bi ngay bës teeku ñë moo nekk nii në moo nekk nii gis nga damaa teg në bi rek mu indil ma ngar indil ma ŋaal foog ne dama ko bëgg a bind baat yooyu baat yu bari boo ko naree bind boo tàmbalee la ko indil fi ne tey bu ma doon bind maa ngi dem bu ma bindee maa rek def espace ngi baa ngi nii mu tegal ma ci kaw mu bës fi ne doon sax la ma indil wala sant wala lay maa ngi lay sant loolu tàmbale rek da la koy indil di la jéem a yeggaleel naka noonu baatu kippaango tey bu ma koy bind nga kip rek laa bind mu indil ma lépp noonu la demee naka noonu am na yeneen i njariñ nag moom looyukaay gi ñetti tomb yi boo ci bësee fi la yu bari dajaloo yii yëpp ay xeeti njariñ la yoo mën a jëfandikoo naka noonu li ñuy wax Google tekki muy Google traduction mi ngi nii dafa am ci looyukaay gi gis nga dama boo bësee fi ne man damaa tànnoon arabe français gis nga français la ma bindal moom ci wolof la ko bind gis nga français la bind arabe français ma def nii dama koo juyale mu indiwaat ko nii bu ko defee tey boo baat boo bind tey boo doon bindante koo xam ne arabe la dégg ci misaal yow nga dégg français tey boo bindoon boo ko bindoon nii rek nuyu ko rek ne ko sali rek nuyu ko gis nga ma nga ne la bindal ne la lee ci arabe léegi nag salaam la la bindal ci arabe léegi nag da ngay bës joxoñ bi rek mu dem ca moom nga xam ne loo bind rek yow da ngay bind ci làkk bi nga dégg mu koy defal kee ngay waxal ci làkkam yu mu dégg yooyu yëpp ay njariñ la yu ne ci looyukaay gi ak ñoom seen jërë ngeen jëf